أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen waxti asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret nopp di secret nopp bu am solo di secret nopp boo xam ne képp koo xam ne lu baax rek moo la tax a jóg ngir defar ab diggante bu yéwén defal secret bi incha allah am résultat bi ci lu gaaw a gaaw bala ñu ciy gën a sori ñu la wax yow mi soogu ñëw te dañu topp boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partagé ko yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance foo amoon di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter benn ci ñaari numéro yi incha allah dina la defal seet gu leer mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible na waaye nag am na sart yu ñuy bokk ci groupe bi mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi mos xam yi garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter mbokk yi noob bii ñu leen indil tey day noob bu gàtt la waaye bu am solo la lool ci boore ñaari diggante moo xam ñaar ñoo xam ne dañuy sëy ay jafe-jafe bari ci seen diggante ñu bëgg mu yéwén nañ ko def moo xam ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante ngir sëy ñu bëgg diggante ba gën a ratax waaye nag lu dul ñaar yi képp ku daan def nopp maa ngi lay digal nga bàyyi ko ndax conséquences yi si nekk bari na fexeel nga bindlu fa isaahum jamihun ladaynaa muhdaruun lii bindu ko juróom-ñaari yoon ci wenn kayit fa isaahum jamihun ladaynaa muhdaruun boo noppee nga xadat sa tur ak sa turu waajur wu jigéen turu ka nga bëgg a nooblu ak turu waajuram wu jigéen lim bam la jox nga dugal ko ci biir boo noppee nga jël limu 5995 muy xadadu nafsi def ko ci biir bu la neexee mën nga kaa dugale tur waaye nag dugal ci fur moo gën a gaaw boo noppee lii da ngay wut biteelu weer nga def ci meew muy way nga jël téere bi nga def ko suul ko barab buy tooy mbokk yi lii day fexeel ba boo koy def na nga ko def ci aajo kooku man di def day caaxaan tàggalewu leen de képp koo xam ne am nga yéene def ko sàrt bi leen rek la nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa